mu nekk un plaisir pour man ma teew fi parce que c'est la musique africaine et je me sens très concerné, même pas li ma nekk sénégalais mais parce que je prône toujours ci li nga xamante ni si muy musique africaine et tey c'est un plaisir ma teew fi tey. Bi mooy sa première fois nga participer ci événement bi. Afrima oui, Afrima c'est la première fois mais je suivais tout le temps. Oui, et je trouvais ay connexions de temps en temps et tout ça. Bon après daan naa dem ci ay yenn dëkk yi nga xamante ne si dañ ko dafa daan amee même bu fekkee du fa tombé ak loolu mais tout le temps il y avait des connexions et après tey la ko yàlla dogal fii donc sant yàlla quoi. naka nga gisee accueil bi leen Sénégalais yi accueillir def événement bi seen événement ñoom seen jëm bopp. mais kontaan ci rek di wax rek ne Sénégalais nañ jàng ci li nekk di xew nii ci àdduna bi parce que tey ñëw nañ Sénégal on a été nominé. bu ñu demee feneen nañ fexe ba ñu nominé ñu tamit. on est nominé parce que c'est au Sénégal mais d'habitude est-ce que bu ñu demee d'habitude dañuy nominé. donc loolu yëpp dafa am lu koy andi mooy lan mooy il faut ñu aligné wu ci musique internationale bi te li koy def il faut ñu xam lu mu doon boo bëggee àdduna bi dégg la laax bi àdduna bi dégg muy ci musique muy ci langue je le dis souvent anglais même bu ñu ko wéyee ñun bu ñu laaxee anglais suñu musique sax taxul suñu musique freiné wu au contraire ci yu mel nii la ñuy yóbbu. waaw parce que lii dafa am Sénégal moo tax tey ñu nominé ñu comme je dis tout à l'heure nañu laax li àdduna bi dégg ci musique ak ci langue bu ñu bëggee egg ci fi gars yi egg ba pare nañ xam ne business du ay sentiment du ay caaxaan musique business la du ay fo gouvernement na dugal xaalisam ci biir gars yi liggéey artistes yi nekk ay star di dugal ci ay jet privé c'est honteux que benn Sénégalais dawal oto ci artiste muy graaw ci nit ñi loolu dañu war a dépasser niveau yooyu noonu. dañu war a noos daal. mais artiste dafa war a noos parce que artiste mooy bégal nit ñi. loolu c'est de un mais artiste mooy andi xaalis développement dama lay wax ni afrobeat année bii passé li mu andi ci xaalis ci biir Nigéria moo ëpp nga boole coton cacao ak xamu ban beneen matière afrobeat li mu andi ci xaalis moo ëpp loolu noonu loolu du ay faux business la il faut ñu xam ne tamit musique du ay caaxaan. Admow tënk bi yàgg na est-ce que mën nañu xaar projet temps yi. ñu ngi ci ginnaaw di liggéey nag tu vois ñu ngi liggéey bu baax ci yeneen ak yeneen bon temps yi liggéey ko du xaalis la quoi donc maa plus ci business. waaw dinañ xaw a génne de temps en temps ay son quand même bu soobee yàlla mais di wax rek que ni li ma ñor mooy naka la ñuy liggéeyee suñu industrie bi ba mu dem beneen niveau quoi bu jëree ñu bàyyi ko dem nekk ci ginnaaw liggéey dañuy bàyyi nekk ci ginnaaw job pour booy bu ñu ñëwee ñoom ñu mën a tolloog ay ñoom wis kii ak yooyu noonu quoi man loolu laa gisuma nekk fii nii biir Sénégal di reyante ci biir fii nii fii lay des. dafa war a génn daal. waaw foog mu génn. allez bonne soirée.